salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221. Edouard Mendy l'international sénégalais am na juróom-benneeli clean sheet am ci match bi mu doon joué tey jii seen diggante ak Norwich City. Chelsea moo dóor Norwich City juróom-ñaari bal ci dara mu nekkoon match boo xamante ni ki nga xamante ni mooy Thomas Tuchel amuloon sax benn attaquant pointé ci équipe bi ndax ki nga xamante ni mooy Romelu Lukaku xam ngeen ne moom dafa amoon blessure ci match bi ñu doon joué contre Malmo. kayiti xibaar yi wéraloon nañu ne du mën a bokk ci jongante yi nga xamante ne Chelsea ñu ngi koy waajal ndax gaañu bi kat jàpp nañu lu sëree la ba fii ñuy waxee sax xamuñu ñaata temps la koy jël ndax dina gaaw a dellu si am déet ak lu mën a xew moom bokkul woon ci match tey bi ki nga xamante ni itam mooy Timo Werner gisuñu ko kon ki nga xamante ni mooy Thomas Tuchel mën nañu wax ne ay militaire képp la dajale woon ci match bi waaye mu dóor Norwich City juróom-ñaari bal ci dara mu nekk 6e clean sheet am bu Edouard Mendy ci championnat Edouard Mendy am na juróom-benn clean sheet ci juróom-ñeent match yi mu joué maanaam ci 9 journées yi nga xamante ne joué gum nañ ko ci championnat Edouard Mendy amagum na ci lu toll ci 6 clean sheet match bu rëy boobu nga xamante ne def na ko sax bu jàppandi woon dañ leen dugal li nga xamante ne mooy image yi Edouard Mendy encore une fois mu sauvé waat Chelsea ci ñu bañ a encaissé benn bal ci benn match benn bii boo xamante ni mën nañu wax ne daanaka duggoon na ba noppi donte ne défenseur ñu ngi doon daw di dellu si waaye Edouard Mendy moo daw génn dégg nga dal di daje ki nga xamante ne mooy attaquant Norwich City bi. man ngeen seetaat li nga xamante ne mooy image yi ci li nga xamante ne mooy highlight bi waaye Edouard Mendy daal li mu leen mën a xamal mooy li nga xamante ni moom la ñu ko xeeñ mooy liste ballon d'or boobu nga xamante ne ci la ñu ko génne képp ku seetaan match tey bii te bokkoon ci vote yooyu di nga gis sa bopp ndax di nga xam ne carrément kii nag moo mérité dëgg-dëgg nekkoon sax numéro 1 waxuma la nag di bokk ci liste 30 boobu. Edouard Mendy comme ni ma leen ko waxee léegi am na lu toll ci juróom-benn clean sheet ci saison bi waaye mu am lu toll ci 21 clean sheet ci li nga xamante ne mooy 39 match yi mu joué ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi 39 match la Edouard Mendy góolagum foofu nga xamante ne mooy ci championnat bu Angleterre waaye mu am ji lu toll ci ñaar fukki clean sheet ak benn mooy ñaar fukki match ak benn yoo xamante ni kenn dugalu ko waaye loolu nag ci championnat la bu ñuy xoolee match yi mu joué yépp moom Edouard Mendy ak Chelsea Football Club ci li nga xamante ni mooy Ligue des Champions championnat wala coupe yépp suñu ko boolewantee dana toll ci 56 match officiel 56 match yooyu am na ci lu toll ci 32 clean sheet voilà 32 clean sheet la Edouard Mendy amagum ak Chelsea Football Club 21 yépp ci li nga xamante ni mooy championnat jamono yi mu am juróom-benn ci li nga xamante ni mooy championnat bi ci saison ren bile. Ismaïla Sarr moom itam victoire bu rëy la am tey ji ak Watford seen diggante ak Everton la woon Everton moo doon dalal Watford daf ko dal di fekk dóor ko juróomi bal ci ñaar jamono yi moom kii di Ismaïla Sarr ak Watford dégg nga maam am ndam bu rëy boobule li nga xamante ne moo ci reelu mooy ki nga xamante ne mooy kii di Joshua King bi nga xamante ne moo amal hat-trick maanaam mooy ki dugal ñetti bal yi moom daaw Everton la nekkoon nekk na fa ba saison bi jeex tàkk dugalul benn bal dugalu ko tey jii mu joué contre ñoom amal hat-trick mu nekk lu reelu moom kii di Joshua King bi nga xamante ne ni ki daaw foofu la nekkoon ci Everton bi saison bi di jeex nag mu nekkoon koo xamante ne sax doon na ñaxtu di wax ne ñii di waa Everton dañu koo fen ndax coach bi ko xamaloon ne ko bu ñëwee dina am temps de jeu moom daal temps de jeu am ni ki daaw dafa limité woon loolu waral ba sax dugalu doon benn bal waaye tey jii moom dégg nga jël na revanche am gannaaw bi mu leen dugalee ñetti bal ci seen dëkk moom kii di Joshua King. ki nga xamante ni nag mooy entraîneur Watford bu bees bii nga xamante ni mooy paaw italien bi nga xamante ne mooy Claudio Ranieri yéen a ngi koy fàttale ko ay at ci ginnaaw rek moo gagné woon Premier League bi ak ñii di waa Leicester City moom dellu si waat na tey jii moo doon ñaareeli matcham bi Watford dàqee seen entraîneur moom la ñu jël matcham bu njëkk bi nag comme ni ngeen ko xamee weekend passé dañu ko dóoroon score bu rëy maanaam juróomi bal la encaissé woon tey jii moo doon ñaareeli matcham xam-xam baa ngi commencé génn dafa dal di dóor moom juróomi bal maanaam premier match dafa encaissé 5 bi deuxième match mu ñëw dóor 5 bi moom kii di Claudio Ranieri. ci France la ñuy ñëw ak ki nga xamante ni mooy kii di Moussa Koné dafa dal di marqué 4e biam de la saison ak clubam bi nga xamante ne mooy Nîmes Olympique ci Ligue 2 française Nîmes Olympique ñoom nag dañoo ñàkk ndax kat ki nga xamante ne mooy kii di Moussa Koné dugal na benn bal waaye Hervé Guinga dañ leen dal di dóor 3-1 moom ki nga xamante ne mooy Moussa Koné nag moom dal di seetlu ne saison bi ni mu ko tàmbali am na solo ndax juróom-benn match képp la joué gum te juróom-benn match yi sax bu ñuy xool ñaari yoon rek la nekk titulaire de 2 match la joué comme titulaire waaye marqué gum na 4 bi moom ki nga xamante ne mooy kii di Moussa Koné. Mamadou Loum Ndiaye moom itam tey jii dafa dal di am victoire bu am solo ñoom waa Alaves
ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye nekkoon titulaire ndax moom seetlu nañu ne bi saison bi tàmbalee ba léegi maanaam depuis mu ñëw Alaves ba tey match yëpp daf koy joué waaye nag muy 9 match yoo xam ne joué gum na ko am ci 5 yoo xamante ne daf ko joué comme titulaire maanaam juróomi match yi daf ko dal di door waaye juróom-ñeent match moom la joué gum ak club boobu nga xamante ne mooy Alaves moom nag Porto dañu ko able foofu rek te moom nag di ki daaw bu ñu seetloo Porto ga nga xamante ni fa la def saison bi yëpp daaw juróom-ñeent match képp la fa joué woon kon nag ren ji dal dinay égaler li nga xamante ni mooy match yi mu joué woon foofu la ca Porto voilà juróom-ñeent match yi mu joué woon ca Porto ni ki daaw ren ji amagum na ko foofu nga xamante ni mooy ci Espagne te saison bi demagul fenn. ki nga xamante ni mooy Moussa Ndiaye moom tey ji titulaire la woon ak club bi nga xamante ni mooy Barça B ñoom nag dañoo match nul 0-0 la jogante googu jeexee seen diggante ak Alcoyano moom ki nga xamante ne mooy kii di Moussa Ndiaye mu nekkoon titulaire ci match boobu mooy njëlbéen yoon sax mu nekk titulaire ndax ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye tey jii moo doon matcham bu njëkk boo xam ne daf ko door seen diggante ak Alcoyano mën nañu wax ne match bu baax la def ndax ab défenseur kat bu joué match ba mu jeex te encaissé wul rek mën nañu wax ne matcham baax na kon Moussa Ndiaye tey jii def na match bu am solo donte ne kenn dugalul ndam demul ndam dikkul diggante Barça B ak Alcoyano. mën nañu wax ne dimanche suba bi match yu rëy yu am solo moo ñuy xaar ndax seetlu nañu ne fële ci Espagne am na match bi nga xamante ne mooy El Clasico war a dox diggante Barcelone ak Real Madrid Barça nag mooy dalal Real bu ñu seetloo nag Barça moom nekk na équipe boo xam ne gëj na am ndam ci li nga xamante ne mooy El Clasico waaye suba lépp dina leer ndax kat seetlu nañu ne ren ji sax am na ay jafe-jafe yoo xamante ne Barcelone doon na ko dund ci départ saison bi waaye ak lu mën a xew Barça moom baax na ak bon na du feeñ ci El Clasico kon match bu rëy lay doon diggante Real ak ñii di waa Barcelone. Real Madrid nag seen entraîneur bi nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti moom nag dafa dellu si waat ndax moom joué woon na 5 El Clasico ca li nga xamante ne mooy jaar-jaaram mu njëkk ba waaye ñaari victoire képp la ci amoon maanaam ñetti défaite Barcelone dóoroon na ko ñii di waa Real Madrid ci ñaari at yi nga xamante ni kii di Ancelotti defoon na ko foofu la ci Real. voilà Real Madrid dafa daldi woon ñàkk ci kanam Barcelone ñetti yoon ñaari ndam la ci Ancelotti amoon dellu si waat na ndax dina mën a dégg nga delluwaat ci li nga xamante ni mooy ñetteelu victoire maanaam dina am ñetti victoire ci li nga xamante ni mooy match suba bi dina leer diggante Barcelone ak Real mu nekk na match boo xamante ni seetlu nañu ne ñi nga xamante ni ñoo di public bi dinañ dellu si waat ci stade bi ndax ñu ngi séntu ne sax amaan na lu toll ci juróom-ñetti fukki junne nit jàpp juróom-ñetti fukki junne ak juróomi junne nit ñu ngi leen di séntu foofu la ci Camp Nou kon dinañu duyaat stade ba mu fees dell coow li dina bari daal suba lay doon ci El Clasico bu war a dox diggante Real Madrid ak Barcelone mu nekk tam match boo xamante ni ñu ngi séntu ne ñaari xale yi amaan na kenn ku nekk ci ñoom mën na ci def jaloore diggante Ansu Fati ak kii di Vinicius Junior Ansu Fati nag nekk joueur boo xamante ne mën nañu wax ne moo gën a décisif sax ci ki nga xamante ne mooy Vinicius ndax Ansu Fati kat bu ñu seetloo 34 match la joué gum ci La Liga waaye daal dinañ marqué li nga xamante ni mooy 13 bi voilà 13 bi la daal di marqué gum ci 34 match Vinicius nag moom joué gum na ak Real Madrid 90 match waaye 12 bi la marqué bu ñu xoolee nag ñoom ñaar ba tey ci wàllum El Clasico nag kenn ku nekk ci ñoom dal dina dugal sa morom benn bal maanaam kii di Ansu Fati dugal na benn bal ci El Clasico Vinicius Junior moom itam marqué na benn bi ci El Clasico suba lay doon bu ñaari waxtu tegalee fukki minutes ak juróom maanaam 2h15 ci la match boobu di dégg nga maam lañ koy joué beneen match bu rëy boo xamante ne mu ngi foofu la ca Angleterre mooy li nga xamante ni mooy war a dox diggante Manchester United ak Liverpool boobu nag bu 15h30 jotee lay doon ca France moom itam am match bu rëy bi nga xam ne moom lañu tuddee la classique wala boog El Clasico lay doon boobu itam foofu la ca France diggante Marseille la ak Paris Saint-Germain xam ngeen ne ni ki daaw match bu bëri woon coow la te bëri woon ay carton rouge loolu nag dina dellu siwaat ni ki suba waaye moom ngoon lay doon bu 18h45 jotee diggante Marseille ak Paris Saint-Germain maanaam diggante Bamba Dieng ak Idrissa Gana Gueye bu dee ci Italie itam beneen match bu rëy moo ñuy xaar foofu muy diggante Inter de Milan ak Juventus Inter mooy champion d'Italie waaye Juventus moom itam seetlu nañu ne match yi mu weesu moom du képp ku mu téye du la baal dalay dóor ba nga tëdd kon Juventus kooku war a daje ak ñi nga xamante ñoo di Inter de Milan foofu nga xamante ne mooy ci championnat bu Italie